ma jóg tabaakati mbër sibtul xadim ka di mbër ibnu lamin di mbër mooy siidil muxtaaru ma jóg tabaakati mbër sibtul xadim ka di mbër ibnu lamin di mbër mooy siidil muxtaaru yaa di daray Cheikhunal xadim wa ahmaduna dellooti doon lamina tey siidil muxtaaru yaa boole booti xadim booleeg lamin ma di daam yaay baara nee leen manaam doy nga nu muxtaaru yaa boole booti xadim booleeg lamin ma di daam yaay baara nee leen manaam doy nga nu muxtaaru jugleet ñu sant borom araste sant borom jumaay Tuubaay borom jaam ñi di muxtaaru sa baaya doon waliyu njaambur Kajoor ñépp naw fi nag Bawal ñaa ngi ñëw daa siidil muxtaaru sa baaya doon waliyu njaambur Kajoor ñépp naw fi nag Bawal ñaa ngi ñëw daa siidil muxtaaru yàlla na ñoom ñépp ñëw wuy si la Mbakke baraw musiba yeeg yi fi xew yaay mbër ma muxtaaru kursu bi daw yaa ko raw yaa daw baraw ku caraw topp la rek kay taxaraw nan toppi muxtaaru gawari yaa leen la xawal yaa gënal ku fi gawar Bamba fi gën te moo la feer gañe nga muxtaaru àggal ci yoon wi yaa fi gën wii waxtu yow lañu fitin yaa ay tin yaa fii kunu tin tinul nu muxtaaru tinul nu yàlla borom tinul nu Bamba xadim dellu ñu yiir ba ca daam yàggal di muxtaaru sarax nu mbooti saadixiin ngir yor nga booti saalihiin yaa doon kun fa yakoon ahmadu muxtaaru sarax nu mbooti saadixiin ngir yor nga mbooti saalihiin yaa doon kun fa yakoon ahmadu muxtaaru ñaan nan ci yàlla xadim nga fi addi ñépp yem dundug nooy nga gaañe yem nga am ko muxtaaru mboole julli di laa di woo foo mën a feete maa la woo góor ak jigéen ñépp la nan wuy ji muxtaaru mboolem julli di laa di woo foo mën a feete maa la woo góor ak jigéen ñépp la nan wuy ji muxtaaru nan wuy si tey joxe hidaay kursi nañ ko boole waay jébbala yaa di jën waay yow siidil muxtaaru luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan du jaax nan bokk wuy si kiri jaax siidil muxtaaru yaa tax ba lislaam sigire samaam ja it tax nga bure murid yaa leen taxare Cheikh siidil muxtaaru diine ji yaa ko saytuwaat yoonu murid yaa ko xambaat tariixa yi nga boolewaat cey siidil muxtaaru ne bëggatoo dégg ku naab tiijaan murid wala mu naab laayeen ñeseen ñëpp a ngi naa Cheikh siidil muxtaaru ne bëggatoo dégg ku naab tiijaan murid wala mu naab laayeen ñeseen ñëpp a ngi naa cey siidil muxtaaru yaa boole booti girite sun ruuy yaa ko boole te adduna tey ji yaay kite ñu sanku muxtaaru njol makka yaa ko donu tey Cheikh Bamba yaa ko donu tey sëñ Baara yaa ko donu tey di siidil muxtaaru njol makka yaa ko donu tey Cheikh Bamba yaa ko donu tey sëñ Baara ko doon tey di siidil muxtaaru aj Makka yaa ko dekkalaat ujaaji yaa leen waajalaat
sunnas rasool nga dundalaat cey Sidil Muxtaaru añ Makka yaa ko dekkilaat ujaaji yaa leen waajalaat sunnas yonen nga dundalaat cey Sidil Muxtaaru soroori yaa ko dolliwaat tali yaa ko defaraat lampi yaa ko leeralaat cey Sidil Muxtaaru jumaa yi Tuubaa janga ne jumaay Masaalik janga ne wotorut beek pom yaa ngi nii di ak si Muxtaaru adduna yaay kite nu jooy lislaam biit yaa teemu jooy su doonu ngir yaa teenu sooy am nan la Muxtaaru yoonu murit yaa ko xambaat yaa tax murit yi jaajuwaat taal bu fayul nga jafaraat cey Sidil Muxtaaru yoonu murit yaa ko xambaat yaa tax murit yi jaajuwaat taal bu fayul nga jafaraat cey Sidil Muxtaaru yoonu murit yaa ko xambaat yaa tax murit yi jaajuwaat taal bu fayul nga jafaraat yow Sidil Muxtaaru yoonu murit yaa ko xambaat yaa tax murit yi jaajuwaat taal bu fayul nga jafaraat cey Sidil Muxtaaru ñi jiitu woon ak lañu naal yal na nga boole leen mataal ba matalaale yi nga naal yow Sidil Muxtaaru nu noo ngi dellu di dagaan ak wér gu mat ak guddu fan ba yéene yi nu am ci yéen nu jëf ko Muxtaaru amiina amiina ne leen amiina ndax nu boole leen ci nu bokk di dagaan Cheikh Sidil Muxtaaru amiina amiina ne leen amiina ndax nu boole leen ci lii nu bokk di dagaan Cheikh Sidil Muxtaaru subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin